mbokki internetu La Ligne TV Sénégal, ñi ngi leen di nuyu, di contane encore une fois ci choix bi ngeen am di and ak ñun, di fi jëlé seen ay information. Tabaski 2024 bi nak ku ne xam na ni ay waxtu yu néew mo ci dess. Lolo waral ñi nga xamanteni moy suñu reporter demal leen fi nga xamanteni mom moy ci daral yi fi ñi jaay xar dem xol ñoñu naka lañuy wajalé ak tamit xar yi fuñ tollu waxtaan ak ñun tamit naka lañuy gisé Tabaski 2024 bi. Salaamaaleykum Serigne bi. Ñu ngi lay ziar. Ah ñu fekk la fii ci unité 22 ci terrain bi ngay jaay ay xar yu rafet. Ñu bëggoon a xam ren prix xar yi ndax dafa cher wala muy woon fi mu nekk ba léegi. Non cher sax xaal moom si dëkk bi rek mais xar yi moom cher yi. Ki nee dañuy ñëw bëgg duñu bëgg quoi. Dëgg la. Duñu wax la daal. Dëgg la. Te ren xaru yar yi xam nga ñoo ëpp coggal yi. Ñoo ëpp waaw. Loolu la quoi ren xaru yar yi dañoo bari. Dëgg la. Daal li jàpp ne xar dafa lamb neex wala dafa manqué. Dafa ëpp lamb mais xar lambul ki nee dañuy xaar. Dëgg la. Parce que dëkk ñu toll la weer dafa teel a dee. Dëgg la. Am nañu yaakaar na nag xam nga. Yàlla mën na nag lépp daal tolloo. Kon loolu ñu ñaan. Ok ku bëgg xar bi yore ñaar bu ñëwee fii lay am xar. Fii bu sa gétt. Fii gétt bi yëpp waaw lu ko dalee 130. Dem kaw loo am di nga xar. Di nga am xar quoi. Ok defaat nañu gis ñoo xamee dañ naan yor nañ 150 mais amuñ xar. Ñu lan mooy doon seen problème. Non dañuy yor 150 bëgg xar 250000 loolu mooy problème bi. Parce que mënoo ñëw ñu wax la xar yi jar 150 160. Dañoo xool xar bi jël juróom fukk. Dañoo ñëw ne nañ la ko jaay 150. Te borom lu ñu ci def compte rek daanaka loolu nga ko fay. Lu ñu ci def sa compte sans compter xar bi. Dëgg la. Ndax dundal xar moo métti quoi. Dëgg la. Te maay moo seer. Dëgg la. Dëgg la. Fi mu newoon ba léegi. Dafa yokk dafa gën a seer. Gën a seer. Saa ngoon ñu ne boo seetoo ñu ne ngoon yu baax rek ñu ko jaay saako sem bi. Saako sem bi. Wallaay ngoon yu baax moom. Waa nga dëgg. Wallaay. Loolu moom day métti. Dafa seer de. Ok bii nii lu muy jar ku bëggoon tey. Jaay nañ ko du 500. Ah 500 la. Ah oui. Dañ ko wander de. Dañ ko wander. Demee na xam nañ dëgg bi amul xaalis. Dëgg la. Ñu ko dem jaay 650. 650. Xar yi fi nekk nii yëpp si sa gétt ban moo si gën a seer. Bii moo ci gën a am seer. Ah moo ci gën a am seer mooy jar. Ci bii nii. Bii nii tamit jar na. Bii li nga ko jaayee moom. 350. Dëgg la. Léegi looy wax client yi nga xam ne bëgg nañu jënd mais dañuy ragal ndax dañuy dégg ne xar dafa seer. Non xar seerul de nañ ñëw rek ñu ñëwee rek ku ci nekk li sa poste toll. Bu ko defee 130 bu jëm ko ñu ko defee. incha allah xaw 120 sax am na. Dëgg la. si client la rek. tur bi xaatal nañu tur. man Baye Modou. Baye Modou. numéro 77. 689. 27 71. 71. unité 22 si ginnaaw police. incha allah ok merci beaucoup vraiment. bu ñu jógee ci loolu dinañ ne xuus dem fi nga xamante ne nag moom mooy ci tailleur yi képp ku wax Tabaski xam ne xar am na ci solo lool waaye it ñaw yi ñuy solit am na ci solo lool looloo waral ñu demal leen ci fi nga xamante ne moom mooy ci tailleur yi tamit xool lu ñu ñaw xool tendance yi ak lan la ñuy waajal ci Tabaski 2024 bi. waaw salaamaaleykum ngeen mbokk yi maa ngi jaar di leen am seen jaare tur bi naka la. waaw sonu laa dem moo tax mënu ma wax. tur bi naka la. Abba la ngay wax Abba Koumpiel. Abba Koumpiel ok ñu fekk la fii si Mate Poyse ngay ñëw. bëgg nañoo xam ren ñëw yi par rapport ak yeen année yi ndax dafa yokk wala muy woon fi mu nekk ba léegi. waaw ren nag moom xaw na am différence parce que comme ça nu mu ñu daan caxee nu mu ñu daan fente ak ren bokkul quoi parce que ñëw bi dafa tombé weer bi di dee après beneen weer bi dugg si waat. comme daal yow boo nekkee boo xalaatee si job rek war nga mun a analyse si quoi après yow sa liggéey bi boo ko tegee si yow si war a mun a génn mais am na ñoo xam ne tamit client yi ñoo leen di tardé quoi dañu bàyyi ba tey ñoo maa ñu ko di ñëw xabar nga waaw. mais daal xam nga yaakaar ne daal fekk Tabaski ñëpp dinañ jox seen ñaaw. ah am naa si yaakaar am naa si yaakaar de mais loolu moom ñëpp ñu ngi may bàggee ne essentiel maa ngi de mais ren moom bëgg naa teel a pare moom so waaw. waaw client yi tamit di la wax ñu comprendre ni rek xam na liggéey dafa mel imagine nga war a tëj nelaw nga xañ nelaw yi nga nekk ci ñëw tamit am xalaat yooyu noonu.
ok ñaw goor ak ñaw jigen ni ban moy ci faral di ëpp waaw lool ñaar yëpp ay ñëw parce que goor ni mom ñu di ëpp mom tabaski tabaski ñëw mais jigen ni mom da ngay gis ku ñëw wolis nga jabu nek yi dama wolé sey te goor mom benn rek lay ñëw mom goor mom benn rek lay ñëw mais ñun tay jigen ñi lañuy gëna faral quoi ok mais des fois ñaw yi bu xawé ciol xawa cété am goor ñu ay jigéen ñan ñu lay gëna indi ay problème wa ci laay wala sey da lay sey mo do histoire jigéen yow xam nga goor ñom ci ëpp ay bay wa lañ mais am na ño xamanteni jigéen ñi tamit ñom du ben ay yaay fa lañ bo waxe ñom tamit mu leen la bokkala am na jigéen ño xamanteni bu nga xasse ba jox xaaliss mo ko wal seen ñew fek paré wo do ko tek ñu xasse xaaliss duggu mo par force di ngeen ñewal da bo leen ñew di ngeen andi problème bu tollu magal ci wa laay ok looy ni wax léegi waaw li ma leen di wax mooy ah déwénal ci rek ñu baal ñu àq rek nga xam ne ñun ak ñoom ñoo far quoi kenn mënul dem bàyyi sa borom kër comprendre nga kon nag ñun ñoo ñoom ñoo ñu comprendre après ñu demee ñu mën leen comprendre quoi ñu ñu xam ñu ñëwee fekk ñuy jóg ñu xam ne jóg moo demee noonu parce que mënoo satisfaire ñëpp loolu moom yàlla rek ko mën yàlla day am ñu ko bëgg am ñu ko ñëpp comprendre nga te ñëw tamit ñu gëm ne jóg bi moo demee noonu rek ku nekk foog nga comprendre sa morom benn côté boo comprendre sa morom après yi réew lay am quoi te ñun ñëpp ñoo bokk ñun mënuñ dem sa ñoom ñoom dem mënuñ dem sa ñoom comprendre nga kon nag ñu leen wax déwénee di rek ñu baal ñu àq bu baax yàlla boole ñu baal ñu fekkee ko ay déwén di déwén yu jëriñ déwén waaw yéen tamit seen site bi suñ borom ñaanal ñu ma lay ñaanal suñ borom ñu leen dégg partout dans le monde yaa ngi def liggéey bu am solo bu rafet waaw sa fois yéen a ngi ñëw di xool si lu ñu nekk si li ñuy yëngu muy bëree muy néewee ci la ñu ngi koy ñaan yooyu ñu ngi koy gis askan wi ñu lay wax ñu jàppale leen ñu leen yokkal ay vie daal waaw yàlla dafa leen jàpp xéwal bu mat sëkk la Lune TV plus proche on s'entend mieux.